asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina seen chaîne mi Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalaq di leen baalaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen di leen ziara ci bis mu màgg bi muy bisu aljuma di leen wax aljuma mubarak mbokk yi comme niñ leen koy defalee faral di leen ko defalee aljuma bu nekk rek ñuy dikk ak yéen ci tegtal yi di leen ko baaxee tey nag dañ leen indil tegtal boo xam ne ci wàllu gone lay jëm. xam nga ne gone néew na doole goo xam ne yu baree bari du ko mënal boppam te am na fu muy toll sax yu baree bari du ko mën a wax xanaa ay waxam mooy ay jooy rek te mu bari nag lu ko mën a wàll si ci xeeti feebar yu baree bari yoo xam ne zahir lay doon yi feebar yi baatin lay doon. bu ma nee feebaru zahir mooy tawat yi nga xam ne luñ mën a teg ak bët la wala luñ mën a gis. feebari baatin nag bu ma koy wax mooy xeeti feebar yi nga xam ne nag comme lu mel ni ay rab ak seytaaneek yooyu ñuy tudde ay wàlleek ay béjjën ak xeet yu mel noonu yu baree bari la yoo xam ne dinay faral di dal gone te ñaare ci ay xàmmikaay rek nga koy mën a xame. yooyu incha allah danañ ci dikkaat mel ni wàlle ak béjjën ak xale boo xam ne raba ko gaar maanaam ay àndandoo ak li ñuy tudde ummi sibyaan. tey nag dañ leen di indil tegtal bu am solo boo xam ne ci lu jëm ci xale boo xam ne biir bi day daw nga bëgg koo faje ci alxuraan. xam ngeen ne alxuraan moom bàyyiwul dara lépp ngi ci biir alxuraan xanaa kay loo ci xam la ak loo ci xamut ca lañ cay xam sax allu tuuti lay doon. ki nga xam ne dafa yor doomam biir bi daw mu jox ko garab gu ne te arrêté wut te am na xeeti biir buy daw yoo xam ne léeg-léeg day dëgër bopp bindal ko lii ma lay bëgg a wax te alxuraan ju set wicc la. boo demee ci suratul Maryam da ngay jël ay bi tàmbule ay 32 muy kiltal jannatayni aatat ukulaha walam tazlim minhu shay'a wa fajjarna xilalahuma nahara wa kaana lahu thamarun fa qaala li saaxibihi wa huwa yuxaawiruhu ana aktharu minka maalan wa a'azzu nafara wa daxala jannatahu wa huwa zaalimun li nafsihi qaala maa azunnu an tabiida haadihi abada wa maa azunnu saacata qaa'imatan wa la in rudidtu ilaa rabbii la ajidanna xayran minhaa munqalaba ji ca nga yem muy aaya 32 ba laaya 36. bu defee danga koy bind benn bi saafara beneen bi nga def ko téere mu takk ko téere ndigg. incha allah boo ko dee def saafara si boo ko dee jox saafara si suba ngoon mu koy naan nga takkal ko téere bi ci ndiggam balaa def ñetti fan da ngay gis ni biir bi taxaw na. dëgg la léegi nag am na ay jumtukaay yu jëm ci wàllu docteur yoo xam ne xañ na ay sirop yu deme noonu waaye teewul lii ay tegtal la yu bàyyi ko ci alxuraan nga xam ne mag ñi daan ko jëfandikoo ci yu mel nii ak yu baree bari yoo xam ne am na yuñ ci jot a indi ci chaîne bi wala ci TikTok bi incha allah ak yoo xam ne dana ko indiwaat
waaye daal li tegtal la boo xam ne man mii daanaa ci saafara xale boo xam ne biir bi daw lu baree bari nga bëgg koo jaarale ci alxuraan, ndax loo mën a faje ci alxuraan nag du yem ak mukk ak loo faje ci leneen, ndax mbootum alxuraan ma ca nekk yu ya cay nekk yeneen ak yeneen ya ca topp. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ji ci ajuma ji, di leen delloo di leen ziyaara, di leen wax aljumaa mubaarak, di leen fàttali ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci lu koy dundal ak di ko yëkkati. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.